ay projets yu dul jeex. mais fayuñu entrepreneurs yi. bor bi ëpp lool entrepreneurs yi daal di dem ba mënatuñu ñu téye seen yox ñun ñi nekk di fay bor pour ñuy reprendre. fi mu ne nii en chantier yu bëri ñu ngi reprendre lu ñu fi fekk la mais comme état continuité la ala kulli haal dinañu fay bor bi mais am na yoo xam ne aussi dinañu ko saytu parce que gis nañ fi ay contrat ak ay commission yoo xam ne xel nangu ko donc yooyu faaw ñu leeral ko ba pare mais am na ci yoo xam ne ñu ngi commencé di fay ba entreprise yi di reprendre particulièrement nag entreprise nationale yi la parce que entreprise yeneen yi comme les entreprises internationales yi la plupart ay PPP lañ fi ñëwee woon maanaam ñoom ñoo indi financement et cetera c'est différent ak yi nga xamante ne nii peut-être c'est des entreprises nationales amuñu peut-être puissance boobu noonu indi seen ay financement bopp def ay PPP donc ñooñu la ñu ameel te bor bi dafa jéggi dayo ñu nekk di ko fay di ci liggéey ak ministère des finances ñi ngi fay ay bor ci infrastructure yooyu ñi ngi fay ay bor ci compagnie aérienne bi ñi ngi fay ay bor ci AIBD ñi ngi fay ay bor ci terre bi ainsi de suite. waaw mais yéen a ngi fay ay bor mais yéen a ngi leb ay bor aussi am. waaw non déglu ma expliquer la rek léegi nag projet yooyu noonu mais tali bi s'il te plaît ci laa jëm fa laa jëm ok dama lay wax que ni les travaux dinañu reprendre parce que ñi ngi nekk di fay entreprise yi nga xamante ne nii ñoom ñoo yore secteur yëpp du foofu kese boucle budget c'est pareil mais boucle budget c'est plus lié gis naa nag ñu bëri di ci buruxlu di wax te waruñu woon a am sax waroon nañu am gàcce wax parce que dañoo respecté wul norme yi nga xam ne moom la ñu war a remplir étude d'impact environnemental beeg yooyu social bi dafa parewul woon ñoom ñu commencé entamer parce que campagne baa ngi doon jóg fonds anglais bi nga xam ne moom moo ko financé validé wu ko donc entreprise bi fa nekkoon mënul continuer liggéey bi man ma recevoir fonds bi recevoir ambassadrice bi waxtaan ak ñoom ne leen nag lii ak c'est une priorité il faut nous trouver une alternative parce que il faut que le chantier reprenne. ok donc sur les ponts c'est pareil je vais pas m'avancer dans des délais ci jamono yi mais li ma bëgg a wax mooy sur tous ces points là ñi ngi nekk di ko topp benn par benn di ci liggéey ak ministre des finances ça prendra le temps que ça prendra pour bien faire les choses mais lépp lu ñu ciy def dinañ ci def toute la diligence qu'il faut ça moom je peux le donner comme garantie am na ci yoo xam ne sëñ bi du yaa ma wax léegi dañ leen yónnee te yàkkamti leen moo tax nag non bu ñu la yónnee te yàkkamti leen nga bëgg fi taxaw lu ne nga bëgg ko saytu jëm déwén diligence li muy tekk ci wolof diligence kay tënk na lépp sëñ bi kéem kàttan ngir mbir mi dox léegi nag ma bëgg a wax foofu que ni tali boobu dafa am impact économique bu am solo bi ngay wax noonu moo tax dinañ ko def Kër Samba Kane beeg yooyu di yaa ngi gis ne ma ngay continuer bi taxawoon ci côté comment dirais-je yoon bi jëm zone bi GLS yoroon nga xam ne moo nekk ci boori Sandiara reprendre nañ ko aussi parce que avance nañu entrepreneur bi ainsi de suite les ponts yu bëree nekk en souffrance ñu nekk di reprendre ñu nekk di réparer ñu nekk di joyanti moo xam ay ciment la moo xam ndulumaa ji moo xam tous ces ponts là d'accord on est en train même de travailler sur un programme spécial pour ponts yooyu noonu yëpp voilà ñu mën a xool comment les reprendre c'est bon léegi ci beneen s'il vous plaît mu aju ci benn ci tali bi nga xam ne mooy Bambey Baba Garage boobu itam xaw na laal mexe muy ngaay waaw mais dafa li ci am solo sax mooy ni muy desservir autoroute bi Ila Touba bi. encore une fois bu ñu ko doon bennal moom. non mais jàppale ma si rek ay yóbbante la te yóbbante àq la. dama la bëgg a wax ne je rassure moi les Sénégalais. waaw que le gouvernement travaille d'arrache-pied. à travers le MITA mais aussi le ministère. parce que gis nga li ngay wax ni. chaque jour ma jot des lettres yiy jugee présidence yoo xam ne. doléance yi la. dañuy bind présidence ñu yónnee ma ko pour ma diligenter. ma jox samay équipe ñu nekk di ci liggéey tali yu bëree bëri la am na ñoo xam ne nag amuñu sax tali ñoom donc
y a un programme spécial boo xamante ne nii ñoo ngi ciy liggéey encore une fois wut les financements qu'il faut nekk di ci def les diligences qu'il faut mais comme je dis là on est en train d'exécuter un budget bu fi nekkoon suñu paree ba teg ñun li nga xam ne moom la ñu teg. su boobaa les financements la cohérence d'ensemble ak lépp lu mu aajowoo danañ ko teg di ko exécuter te bu boobaa engage bu ñu jël délai yu ñuy joxe dinañu ko mën a respecter mais en attendant yi fi nekk nii dinañu ko évacuer fay bor bi ngir travaux yi mën a continuer ñu mën ko livrer le plus rapidement possible soulager les Sénégalais. am na sa benn coordonnateur aussi bu nekk Pastef mais zone Nioro yooyu. moom li muy ñaxtu bokk na si ñàkk la bañ a jot. te mën naa nekk quand même téléphone. mën naa nekk. waaw donc. kan la. waaw ma nuyu ko ziar ko. waaw donc xam naa ni dina xaw a compliqué ma retrouver turam mais su fekkente ni c'est dommage parce que wax dëgg yàlla seedeloon naa ko ni ko dina jot yóbbante bi dina jàll mais malheureusement mais il est de Pastef. Nioro la dëkk am na ay difficultés d'ailleurs yu mu wax foofu sax yoo xam ni bëggoon na vraiment ñu utal ko ci saafara. mais loolu aussi ci côté infrastructure la bokk ba tey mais maa ngi excusé wu comme retrouvé wu ma ko mais moom wax na loolu mais du moom rek ko wax. dégg nañ keneen koo xam itam ci Pastef la bokk mu ñaawlu gis ni biñ leen falee ba léegi jot leen yombatul tudd na la ci yow personnellement. je mën naa ko tudd muy imam Dramé mu wax am na sax yeneen yoo xam ni yokk na ko ci mais lu tax loolu nga. maa ngi leen di sant bu baax ñooñu ñëpp di wax ne amul benn solo. mën naa leen a comprendre ku ci nekk na mu xalaatee la waxe loolu du problème li wér ba wér mooy xëy na li doon tiital sénégalais yi mooy ñi kat bi ñu leen folee saa su ne ña nga ca téléphone ba ku leen woo jot leen mais xëy na ku ñëw en immersion passé ak ñun une semaine di nga génn dem ci rajo yi ne ñii dimbale leen bu leen kenn wooti du bañ a jël de non bàyyi ma expliquer la rek. du bañ a jël non xoolal damay terminer. mais il faut nga xam ni aussi. damay terminer ñoom ay relais lañu ah. damay terminer ñu ci bëri ci ñoom ay relais lañu yoo xam dañu war a leen jot pour wax leen aussi. damay terminer. waaw damay terminer ñu ngi jël téléphone kéem kattan. kéem kattan rappeler lu ñu mën mais ala kulli xaal mënuñu rappeler ñëpp mënuñu jël ñëpp. moo tax dina am ñoo xam ne dinañ ñu comprendre dina am ñoo xam ne xëy na duñ ñu comprendre mais ñun dinañ comprendre ñëpp parce que wolof nee na ku boot bukki xaj boobu la te ñun wax fa dëgg yàlla li ñu yanu nekk di ci liggéey saa su nekk bu ñu doon am jotu jël téléphone. xam nga buñ ne woon Malick mi kat kenn du ko jot depuis toujours laa ñu mën a wax waaye ba ñu faloo ba léegi jot ko yombul du ak beew de. du ak ñàkk bañ a wuy nit ñi de. du ñàkk koo bëgg de ndax kenn si ñoom woowuñu pour laaj ñu xaalis wala leneen dañuy woo xëy na pour soññ ñu wala pour nemmeeku ñu wala pour jaajëfal ñu wala sax pour féliciter ñu. des tonnes de messages mënuñu ko répondre mënuñu décrocher ñëpp pas parce que bëgguñu ko mais parce que. dañ ko mënul mais nag. waaye ña nga cay góorgóorlu. mais il faut ngeen ut ay créneaux aussi loolu mënta continuer. il faut ay créneaux aussi la moo mënul continuer. c'est-à-dire nit ñi di leen woo duñ leen jot. ah non ñi ngi am na ñoo xamante ne nii ñi ngi woo suñuy ay secrétaire am na ñoo xam ne ñi ngi woo suñu ay chef de cabinet ñi ngi woo sama directeur de cabinet li muy jot ci appel kenn xam nu mu toll am na ñoo xam ne ñi ngi déposer ay demandes d'audience moi j'ai au bas des mots plus de 400 demandes d'audience sur ma table. dañuy xëy di recevoir ba nga xam ne bu ñu ko toppee sax daanaka duñ liggéey. d'accord te askan wi rek la ñuy recevoir uñ kenn. d'accord léegi ci yóbbante bu mujj rek quoi muy Toubacouta Missirah. moom kay bu ñu toppee yóbbante yi du jeex ndax le tout est à faire. non mais s'il vous plaît loolu est-ce que am nga ci lan nga ko ci mën wax quoi yoon boobu yoonu Toubacouta Missirah bi. tout est à refaire jàppuma programme yoon yëpp mais li ma mën a wax mooy programme yi ñu fi fekk yëpp yi ñu door yëpp dinañ leen yeggali ci anam yu mu gën a gaawe même Baba garage bi nga doon wax nii. joxaat nañ ko beneen entreprise pour mu def ko Chaban. donc comme ni ma ko waxee li ëpp solo mooy diligence bi ñu ci indi am na yoo xam ne lu yomb a régler la. masalan
ñëw nañ ñu ne ñu VDN 3 bi day dafa accidentogène parce que lii la rond point bi nangam. waaw je discute avec mes équipes man leen dem leen xool techniquement qu'est-ce qu'il faut faire. ñu def le travail qu'il faut. régler problème bi. d'accord woo nañ ñu ne ñu Bargny kat fi tolloog EDK bi y a tout le temps des accidents il faut des ralentisseurs ñu def ko. woo nañu ne ñu pont Simal bi dafa am problème ñu engagé entreprise mu nekk di ko def. woo nañu ne ñu Ndouloumaa ji pareil ñu ngi lijjanti sax bac bu fa dem ainsi de suite. donc yi nga xam ne loo mën a régler la daar donc du sax xaar. par contre yi nga xamante ne nii ça demande des diligences ça demande de la validation des enquêtes et d'impact environnemental et cetera ça demande des paiements de dettes ainsi de suite on est en train de travailler là-dessus et que en un temps record tous ces chantiers là vont reprendre. D'accord. ñu terminer ko. ensuite ñu lancer ñun suñu programme. ci laaj bu mujj rek mënu ma ko bañ a laaj kii suma naataango la Ndoye Bane muy maire bu Pire moom Pire Mewane tali boobu aussi bëggoon na nga wax ci lan nga ci am yéene foofu Pire jëm Mewane. xam nga mooy li ma la doon wax sànq su ma. lépp ay priorité la yéene bi ma am. waaw mooy Sénégal. d'accord dëkk yëpp. voilà tali relier leen. waroon nañoo wax ci programme ferroviaire bi nga xam ne aussi am nañu ko. waaw d'accord te mu am solo lool. ok loolu beneen yoon rek. ak voilà donc mi ngi noonu. waaw d'accord lu jëm ci contrat wu Eiffage bi boobu itam am na ñu ma ci interpellé. ndax dafay bokk ci mooy autoroute bi Eiffage ak Eiffage. bu mu ci mën di doon moi recevoir naa gestionnaire bi actuellement dañu nekk di liggéey ci ADS jëlaat autoroute yi parce que xam nga Eiffage autoroute boobu. jëlaat autoroute bi mooy lan. Eiffage. waaw autoroute bi. waaw. ministère des infrastructures yoru ko. waaw APIX moo ko yor. daa mel ni rek terre bi APIX moo ko yor. mais ñi ngi def les diligences qu'il faut pour mu nekk sous notre responsabilité. à travers la nouvelle société les autoroutes du Sénégal. d'accord à partir de ce moment. ñu ngeen mën a xool lu ngeen ciy def. ñu gérer waat. tout le patrimoine autoroutier bi nga xam ne am nañ ko mu am une gouvernance dafa am yoo xam ne dañu ko joxe sous concession comme autoroute de l'avenir am yoo xam ne dañu ko def en mode régie comme autoroute Ila Touba bi entre autres bi nga xamante ne ni aussi moo jëm Mbour Kaolack am une partie boo xamante ne ni concession la entre autres mais li ci am solo mooy ADS mooy gérer ak ñooñu ñu teg les contrôles qu'il faut les critères de performance service bi nga xamante ne ni moo ci aajawu entre autres waaye fexe ba Sénégal mën cee gis boppam. donc kooku moom nous comptons le faire sur tous les domaines yi nga xamante ne ni am nañ fa ay concessions wala ay contrats d'exploitation entre autres moo xam terre bi la. moo xam au niveau de l'aéroport la moo xam. au niveau des routes et autoroutes. jërëjëf merci beaucoup monsieur le ministre El Hadji Malick Ndiaye ñu remercier la di la gërëm bu baax a baax ci wuy si bi gis nañu xat-xat yi loolu moom dara umpuñu ci te gis nañu itam yéene bi nga am pour vraiment wax ak askan wi du ma wax sax ñëw ci émission bi mais xam naa ni yitte bi mooy wax ak askan wi gindi leen ci lu bari loolu moom mooy sa yéene loolu moo tax vraiment nga nangul ñu émission bi. loolu itam ñu ngi la ciy remercier bu baax di la féliciter di la ñaanal itam ndombo tànk bi nga xam ni takk nga ko yàlla may la ci ndam ak yéene bi nga xam ni am nga ko ci réew mi yàlla mottali ko ak jàmm je pense que ci émission bu mujj nag ni ma ñu ngi dem ci élection ñaan nañ yàlla gagné ko ba ma dellu siwaat waaw su muy noonu yaa ngi koy fàttaliku bu baax donc su may ñëw itam yàlla xam lan lay doon mën naa doon ministre mën naa doon leneen noonu nga ma ko waxee woon voilà donc je me rappelle très bien donc yàlla def na ngeen gagné ci jàmm nga nekk ministre de la République yàlla na la ci yàlla may ndam et puis mu ànd ak wér ànd ak sutura yàlla mën na yàlla ko yàlla jërëjëf question wu presse bi nag jotuñu ci sori non mais loolu du suñu préoccupation loolu moom na ku ne def li mu war a def rek grawul ñoom noonu la ñu xalaatee ñun aussi suñu liggéey nañ def rek nañ ko def non c'est important xalaatee waaw mais s'il vous plaît rek ay solution am bu ñu waxtaanee rek ay solution am comme ni ma ko waxee président li mu wax leer na mais je pense que comme toutes les entreprises presse bi bu ñu demee waxtaan encore une fois ñu teg ay modalités yoo xam ne dina leen permettre ñu nekk en règle comme tout le monde chef d'entreprise nga keneen chef d'entreprise la donc l'objectif c'est pas de en tout cas bloquer ay entreprises wala tëj ay entreprises ainsi de suite déedéet l'objectif comme li ma doon wax sànq ci taxi yi mooy rek mu bañ a am kumba am day kumba amul lay
ñu fexe ba ñëpp tege ci même règle yi mais négociation fiscale wàññi fiscale wala échelonnement wala modalité loolu dañ koy defal toutes les structures donc presse bi mën na ci bénéficier wu li may wax rek mooy nañu dem ak seen collectif waxtaan ak les autorités yi nga xam ne ñoo yor loolu moo xam DGID la moo xam ministère des finances la wala sax premier ministre la wala président et ils vont trouver des comment dirais-je des solutions des conditions yoo xam ne dinañ ko xëy na alléger pour ñu fay seen bor mën a continuer seen activité loolu je pense que jarul coow bu bëri jërëjëf merci beaucoup monsieur le ministre jërëjëf kon mbokk yi mu nekkoon seen émission Faram Facce ak télévision Futurs Médias